jéggal nu tooñ yépp sol nuy barke ngir Tuuba rànnaate jébbalo jébbalaat njaboot gi maam nangul nu njëbbal gi sol nuy ndam Sëriñ Tuuba ci yow la ni naane leeru barke yaay ki nu gëm duyal magaan yépp. ba tey rek maa ngi ànd ak waa Gaydel TV ñëw fi nga xamante ni moo di section bu waa Mbour 1 ma taxaw ak ki nga xamante ni moo di jëwrin Badou ak jëwrin soxna yi ñu koy wax bàjjen lu ma def rek dul di ko nuyu di ko ziar bu baax a baax jëwrin maa ngi lay nuyu te di la ziar. waaw jërëjëf ñu ngi leen di fay bu baax a baax di leen ziar yéen it waa Gaydel TV bu baax a baax di ziare ñëpp mbokki taalibe yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp it di ñaanal sëriñ bi sëriñ Xaadim Lo Gaydel suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér jërëjëf. ñi gis sa taxawaay bu baax sa liggéey bu rafet ci biir kër sëriñ Xaadim Lo Gaydel nga ànd ceek ak waa section Mbour 1 ñi nga xamante ne moom la sëñ bi booleel ñëwoon rek doon xool si ni ngeen waajalee li nga xamante ni moo di màggal Touba 2018 fii ci kër sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom daam fii ci Touba. waa jërëjëf ginnaaw bu ñu sante yàlla màggalu Touba gi nga xamante ni moom lañ ñëw di ko amale fii fi Touba nga xam ni fii lañ ko woote ñu àndandoo ko ak sëriñ bi jiital ñu ci section bi nga xamante ni mooy section Mbour 1 ñuy jëwriñ bi ànd kookit suñu mbokki taalibe yi ak suñu mbokki soxna yi ñoom ñi taxaw di ay jëwriñ ci liggéey bi lépp nekk ci ndigalu sëriñ bi waaw màggal gi nag moom niñ ko waajee moom mooy nañ ko daan waaje at mu jot rek waaye nag dañ cee gën a dolliwaat ren ndax la sëriñ Touba waxoon ni sama tey ju ne day gàcceel sama démb loolu mooy li nga xamante ni moom moo am mooy nañ ko waajale woon daaw dañ cee dolliwaat lu faw la nga xamante ni moom lañ defoon daaw àndandoo ko ak mbokki taalibe yi jógee fële ca dëkk ba nga xamante ni mooy Thiès àndandoo ak sëriñ bi ñëw fii ci Touba fas yéene li nga xamante ni moom mooy liggéey bi niñ ko amale nga xam ni ñi ngi tàmbali liggéey bi ci le 16 safar ci la ñu tàmbali wàññi àndandoo ko le 17 safar 18 ba le 19 waaye li ëpp solo mooy waajtaay bi nga xamante ni mooy waajtaay 18 safar bi ndax ku ne xam na ni sëriñ bi ñun li mu ñu woo engagement la dafa woo taalibe yi ci engagement ak jaayante ak xamal leen lan mooy liggéeyal sëriñ Touba defe naa ni moo tax ku ne xam na nañ koy waajale Thiès du ñu ëgsee fii day fekk ñun pare nañ suñu lépp mbokki taalibe yi ku ci nekk ka ca man dërëm da cay def dërëm ka ca man ñaar dërëm def ca ñaar dërëm ba ka ca man junni waaye du ñu xisee ba ëgsi fii nag mënatoo xàmmee ka ca def junni ak ka ca def dërëm ñun ñëppay bokk maase ñu àndandoo ko laxasaay yi ñun jëwriñ yeeg ñun ñëpp ñu àndandoo ko ni ko sëriñ bi bëggee te teg ko ñu digal ñu àndandoo ko ak noonu la ca des nag moom muy toppatoo geeg yu ni mel comme ni ma ko waxee rek ñun ñëpp a koy àndandoo muy ci wàllu soxna yi doo dikkee ci waañ wi li jigéen ñi di def moom la góor ñi di def ndax defe naa ni ku ne xam na ni màggalu Tuubaa moom kenn du bëgg sa morom yóbbu la ci dara lépp lu sa morom bëgg a di def rek da nga koy bëgg a def doo demee ca root ma am na ñoo xamante ni ñu nga ca root ma nga dikk ca xarum matt ma ba ci upp bi fi mu nekk nii am na ñoo xam ni moom la ñu jaayante maanaam di boyal taal yeeg yu ni mel kon defe naa ni loolu lépp ay tawféex la kon daal waajtaay bi moom noonu lañ ko waajale wax dëgg yàlla dara manqué wul nag yi ñëw na xéewal yi lépp doy na sëriñ bi defal nañu lépp ñu koy sant bu baax a baax waaw jërëjëf. sëñ bi defal nañu lépp ñu koy sant bu baax a baax waaye rek du ma def lu dul rek ginnaaw ba jëwrin Badou waxee li nga xamante ni moo jëm ci wàllum wàccaay waaye ku ne waañ wax soxna yi ku ne marché wax soxna yi yéen ñi nga xamante ni yéen a demoon dugg ji yéen a ñëwoon doon xool li doon def lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum togg gi naka ngeen dundee loolu ambiance su préparation magal 18 safar bi. salaamaaleykum mi ngi nuyuwaat ñëpp rek di ziyaaraat ñëpp nag di nuyu mbokk taalibe yëpp nag di wax alhamdulilahi rabil alamin rek jërëjëf borom Ndam Lo mi nga xamante ni tey bu ñu xamee luy màggal tey ji ba di ci sonn lool di ci ñaq lool nag jëmmam jooju moo tax kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw mel ni waañ bi nag comme niñ ko tàmm rek di defee à chaque fois rek lu mu ci doon rek mbégte rek lañ koy defee ndax loo xamante ni benn yoon la ci at mi te lépp loo xamante ni rek tey ji taxawaay bi war nañu ci rek incha allah dañ koy ànd daal ak mbég lool kontaan ci lool moo tax ba benn coono rek duñ ko ci yëg xanaa di ci ànd ak sant bu baax a baax rek marché bi tam bañ demee macha allah lépp jàppandi rek macha allah ndax ca daara ja la tàmbalee jàppandi kon bañ agsi fii ci Touba lépp jàppandi ñu daal di songaat liggéey bi ñu boole ko ñun ñëpp rek lépp rafet macha allah ndax wax dëgg amuñu fi daal benn problème ñu ngi sant bu baax a baax rek di ñaan at bu nekk rek ñu fekki ko liggéey ci loo xam ne rek day kawe lool suñu njort ñu ngi sant bu baax a baax a baax. mi ngoog ndax mën naa xam tey plat du jour bi lan la.
waa tey moom ceebu jën lañu togg ceebu jën bu weex boo xamante ni dafa am jaga waa ceebu jën suweer daal moom lañ togg tey bu weex waa. kon daal tey est-ce que du lébu yi ngeen di bégal tey. waa tey lébu yi la ñuy bégal waa. kontaan naa ci loolu kon nag dama def lu dul rek bàyyi leen ngeen wéyandi li nga xamante ni moo di wàccaayu màggal gi ci togg mbeeg yooyu ba tey rek ma wéyandi ak nga xamante ni moo di waa Gaydel TV ñu demaat ci yeneen i xayma indi laatal rek yeneen i waxtaan ànd ceeg jëwriñ yi jërë ngeen jëf.